mbokk yi asalaamaaleykum kawteef rek bu xew ca Touba Ndamatu Touba Jannatul Mahwa rek mu nekk mbir mu doy waar, mbir moo xamante ne nii yéeme na lool ba fa yéeme dal di yem ndiki noonu rek benn xale bu jigéen bu toll ci 13 ans nekkoon ci benn kër. moom nag xale boobee rek ginnaaw bi mu nekk ci kër googee nag ñu wax ni ab jànq la fa woon, maanaam ab jànq boo xamante ne dafa doon liggéey ca kër googee. ndiki noonu rek démb lañu dal di ñëw ci kër gi, benn waxambaane bu góor rek moo fa dal di dugg, yore woon gàndaay ginnaaw bi mu jëmee ci xale bu jigéen te xale bu jigéen bi rek moom daal di bañ, ngir rek moom xale bu góor bi da ko daal di bëggoon a sàkku. loolu nag ginnaaw bi nga xamante ne ni xale bu jigéen bi rek dal nay bañ, waa ji rek daal di kay jaayanteeg moom, jàppanteeg moom ba ñu wax ni rek ci ñi nga xamante ne ni ñoo fekk mbir mu ni mel ñu ni jot na egg ci kawam moom waajoojee. ndiki noonu ginnaaw bi mu paree rek ci la daal di jël ab paaka daal di ko koy jam, ba tax na jamono ji xale boobee toll ci fukki at ak ñett moom mi ngi ci hôpital bu Matlaboul Fawzayni. am mbiram moom xale bu góor bi xale bu jigéen bi des na wéy di leen ko toppal ba xam xibaar yi fan lay mujjee.